على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا ما بعد boko julit ñi ngi sant yàlla diko sant mom yàlla diko dimbani ko diko jéggalu suñu bakkar diko muslu ci suñu ayu bakkan ak suñu jëf yu ñaaw képp ku yàlla gindi amul ku la mëna réeral waye képp ku yàlla réeral amul kenn ku la mëna gindi di sédé té dëggal ne amul kenn ku ñu wara jaamu ci dëgg ku dul yàlla ta duñ ko bokkaale ak dara di sédé ne muhammad jaamam la yonentum la yàlla yàlla julli ci moom ak ñoñam ak sahabaam gannaaw loolu yéen mbokk jullit ñi ñu ngi maa ngi dégg sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ne képp ku ragal yàlla texe na waaye sànku ne képp koo xam ne dafa daal di topp bànnee xam yàlla wax na ci alquran ne e yéen ñu nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla bu leen faatu ludut da ngeen a nekk ay jullit yéen mbokk jullit ñi na ngeen xam ne suñ borom tabaraka wa taala moom mu nga xam ne moo not ay jaamam nekk ku mag dafa fondement l'islam si juróomi cosaan yoo xam ne mu ngi ko leeral si làmmiñu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bu si njëkk mooy lu yàlla njëkk a farataal si jaam bi mooy mu weddi lépp lu ñuy jaamu te nekkul yàlla bu paree nag mu soog a gëm borom bi tabaraka wa taala mu weddi lépp loo xam ne dañ koy jaamu te loola nekkut borom bi tabaraka wa taala bu ñu waxee alkufru bi taaxuut mooy weddi lépp loo xam ne dañ koy jaamu te du yàlla te seytaane moo si jiitu boo ko weddee ba noppi nag nga soog a gëm sa borom tabaraka wa taala ñaareel bi mooy nga daal di taxawal julli nag julli balaa nga ko taxawal da ngay xam ay sartaam balaa ngaa dugg si julli nga xam lan mooy sart julli lan mooy ay ponkam boo duggee si julli nga xam lii ponk la nga xam ne bu manqué si julli gi yàqu na nga xam ay farataam nga xam ne boo ko bàyyee am na lu la si war xam ay sunnaam tamit boo ko bàyyee am na lu la si war xam yu nga xam ne dañ koo sib si julli waaye xam tamit yu nga xam ne day yàq julli ñetteel bi mooy joxe azaka waaye nag azaka yaa ngi koy joxe bu fekkee ne mat na nisaab ànd ak mu daal di am at bu mat sëkk su boobaa war na la nga daal di joxe azaka ñeenteel bi mooy nga daal di wóor weeru koor bu fekkee ne sart yi dajee ne si yow mooy surutul wujub mooy sart yu nga xam ne bu dajee si nit war na ko mu woor ak sart yu nga xam ne bu dajee si nit kooram day wér yooyu yëpp na daal di dajee si yow juróomeel bi mooy aj màkka balaa nga ko def nag na nga am kattan juróomeel bi mooy aj màkka te balaa ngaa aj màkka na nga am kattan comme nu ñëwee si xadis boo xam ne dëppoo nañ si wéram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne dañoo tabax lislaam si juróomi ponk bu si njëkk mooy nga seede ne amul kenn ku ñuy jaamu si dëgg ku dul yàlla am na beneen riwaaya boo xam ne dafa ne nga jaamu yàlla nga weddi lépp loo xam ne dañ koy jaamu te nekkul yàlla ñaareel bi mooy nga taxawal julli ñetteel bi mooy nga daal di joxe azaka juróomeel bi ñeenteel bi mooy nga daal di aj màkka juróomeel bi mooy nga daal di wor weeru koor hadis boobu Buxaari ak Muslim génnee nañ yii nag nga xam ne moom mooy cosaanu lislaam képp ku ko matal su boobaa sa lislaam mat na nga xam ne léeg-léeg moom la ñu tuddee arkaan ay ponk comme néeg balaa ñu koo tabax dafa war a am ay ponk yoo xam ne yu dëgër la lislaam tamit noonu la amee ay ponk yoo xam ne juróom la yii nga xam ne nag mooy cosaanu lislaam képp ku si weddi benn si cosaan yi kooku na xam ne weddi na suñ borom tabaraka wa taala weddi goo xam ne weddi gu leer naññ la te jënd na si yoonu lislaam te loolu ñu ngi si mus yàlla ndax jëf la joo xam ne jëf ju ñaaw la jëf la wax la joo xam ne tamit wax ju ñaaw la jëf ji tamit nekk jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la kon lii mooy lu nga xam ne moom la ñu tuddee dégg nga usulul islam yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ko alquran tamit daal di koy leeral ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين على يهود الغاصبين المعتدين. اللهم وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وفك أسرانا وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى. اللهم خذ بناصيته للبر والتقوى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.